asalaamaaleykum mbokk yi internet yi suivre seen chaîne bi di Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di taxaw di jël fi nga information yi nga xamante ne bi moom mooy en temps réel ci seen chaîne bi di Sénégal web. tey nag ñu ngi fii Ndindi ñëw siyaar si woon sëñ bi ñu daje fekk suñu benn mbokk taal boo xam ne yàlla dafa dogal mu nekk présidence de la République en tant que chargé de mission waaye tamit jiite ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu COJER gépp nekk fa. kon ñu di ko nuyu di ko ziar sëñ Amadou ñu ngi gannaaw buñ la nuyoo ñu ngi lay ziar di la laaj li nga xamante ni bi moo doon sabab tey say tànk fii ci sa kër Cheikh Abdou Karim Mbacké sëñ Fall. kazaalika sëñ Ahmed ñu ngi lay ziar bu baax comme ni nga ko waxee rek dañu ñëwoon tey ci magal gi nga xam ne mi ngi waaj a yegg si ñëw ziar si sëñ Abdou Karim Mbacké borom makarimal axlaa comme ni nga ko waxee. donc mu nekkoon ay tànku jàmm visite de courtoisie la parce que tamit ay ndaw lañu dañu doon ñëw aussi sàkku ñaan. xool yi tamit wàccaayu màggal gi lan moo ci war a mën a nekk suñu contribution en tant que talibé waaye tamit en tant que jullit parce que ñëpp xam nañ màggalu Touba moom buñ koy célébrer moom c'est le monde entier ñoo koy célébrer képp kuy waxuma la au-delà du mouridisme sax mais képp kuy jullit fépp foo mënti nekk rek comme ni ko Sëñ Touba daan waxee rek fépp foo nekk rek na nga ko santale yàlla ci bis boobu ba tax na nag buy waaj a yegg si nag da ngay gis ndongo yeeg xarit yeeg mbokk yeeg ñëpp dañuy jubal ci Touba bi nga xam ne mooy la capitale du mouridisme nemmeeku kilifa yi xool ñu ni tamit en tant que ndaw lan moo war a mën a nekk suñu contribution pour mën a jàpp ci magal gi comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon. jërëjëf comme ni nga ko waxee rek ci wàllu contribution xam naa dinaa si dellu si waat léegi pour laaj la maam taxawaayu COJER bi nga xamante ni bi moom nga jiite ndaw yi ci Ndakaaru seen taxawaay ci wàllu magal gi si wala si bépp këru diine waaye nag balaa ñu yegg foofu tamit bëggoon nañu tamit xam li nga xamante ni bi mooy li nga xamante ni mooy jëm ci wàllu magal gi comme ni nga ko waxee léegi muy taxawaayu COJER ci lii barab yi nga xamante ni bi donc fay amal yu mel ni muy wàccaayu magal kon taxawaayu COJER ci biir magal gi loolu moom ban taxawaay la ci war a mën a am. waaw comme ni ma ko waxee rek xam nga COJER structure la. boo xam ne ci Alliance pour la République la nekk ñun ñuy féete ndaw ñun féete Ndakaaru waaye COJER bëri na ay taalibe. koo xam ne ni ku ci nekk individuellement am nga loo xam ne nii tey warloo na la ak sa kër bi nga xam ne fa nga jokk waaye mooy li ma la wax rek au delà de murit yi nga xam ne ñoo nekk ci COJER waaye ñun ay julit lañu te Serigne Touba ñun Serigne Touba ñëpp la ndéem ñu nekk ci àll ba bokk ñu du ñu sénégalais ñoo mën a ñëw di barkelu ci li nga xam ne tey moom la Serigne Touba digle waxtuma la ñi nga xam ne ay sénégalais ñu doon ay ndaw dëkk fi ba tax nag COJER nag du contribution boo xam ne da koy jël organiser wu dajale indi waaye daal ku ci nekk tey ci la nga féete ak fa nga bokk yaa ngi jéem a góorgóorlu bàyyiwuñu paasu màggal bàyyiwuñu 18 safar yi ñoo ngi koy def ca Ndakaaru bàyyiwuñu lépp loo xam ne daal lu jëm ci wàllu màggalu Touba la waaye nag du organisation boo xam ne peut-être que mën nañu toog daal na ñun kat lii mooy suñu contribution ci wàllu màggal yi mais comme ni ma ko waxee rek individuellement wala ku ci nekk ci kuréel ga nga nekk wala ku nekk ci commune ba nga nekk parce que COJER Dakar ay commune la y a 19 communes mais commune bu nekk ku nekk ci la nga nekk rek yaa ngi organiser ay safar ñii ñi nga nekk ca daayira yi ñii ñu nga nekk ci leneen ak leneen di waajal kaar yeeg wàccaay yeeg maanaam lépp loo xam ne daal lu jëm ci wàllu màggalu Touba la rek mooy ndaw COJER muy ndaw parti bi muy ndaw Sénégal ku ci nekk def naa yaa ngi ciy indi sa contribution te ñun tam ci loolu la ñu nekk. muy lu am solo participation boobu di lu am solo léegi mel ni ku wax parti wax ndaw rawatina jamono ji ñu gis ni ñu ngi dégmal ay élection loolu tamit bëggoon nañu en tant que responsable boo xamante ni bii ci wàllu ndaw yi la nga féete ñu message boo xamante ni moom ngay lancé jëmale ko ci ndaw yi yëpp en général mais en particulier ci kuréel bi nga xam ne moom nga jiite ci élection yi nga xam ne moom lañ jëm ndax seetlu nañu violence yi danay faral di bari ci yu mel noonu ban message nga ciy lancé ndaw yi jëmale ci wàllu woowu. message yi ma ciy lancé mooy la responsabilité parce que ndaw da ngay doon responsable maanaam lépp loo xam ne tey lu yee fitna la de góobu ne ndaw ñi war nañ ci nekk. ñun dañuy condamner la violence dans toutes ses formes ci wàllu politique am na ci nag amaana sax dañ ne mënul ñàkk waaye daal lu ñu gën a def ba gën koo moytu dañ ko gën a moytu bërki démb ibbi woon nañ les listes électorales les inscriptions sur les listes électorales révision yi jeex na y a de cela 4 à 5 jours tey ñu ngi jëm ci ay processus électoral boo xam ne tey ñu ngi waaj a defar liste yi au mois d'octobre jëm ci ay campagne au mois de janvier ba ci élection bi li ñuy njaax ndawu Sénégal yëpp nag moo xam da ngay politique wala politico mooy nañ ci ku nekk dugal sa loxo te xam ne élection bi ñu jëm élection gox-goxaan la tey lépp luy responsabilité ndaw dama jàpp ne le développement de sa commune le développement de sa localité ci la bokk tey kilifa diine yi nekk ci Sénégal ñëpp dañu tënku ci ndaw ñi wala dañuy ñaax ndaw ñi pour ku nekk tey nga mën a nekk ndaw boo xam ne ku amal njëriñ sa askan ga
donc loolu tamit moo tax bu ñu nekkee ci période màggal tamit baax na tamit ñuy fàttaliku Serigne Touba li nga xam ne daal na ko wax ci ay ndaw wala El Hadj Malick wala keneen boo xam ne ay kilifa diine nañ daal nañ ko wax ci ay ndaw maanaam la responsabilité l'engagement vraiment am ci taxawaay bu am solo boo xam ne ni tey ña nga xam ne ñoom la ñuy tabb ci seen ay communes pour seen ay localité ñu mën a xam ñan la te ñoom ñu jël seen responsabilité pour mën leen fal donc loolu nag ku ko bëgg a def nag da ngay dokki raw mais da ngay doon responsable ci li nga doon moo tax nag on appelle à la responsabilité on appelle à l'engagement on appelle surtout au dévouement des jeunes maanaam am ci Pastef taxawaay ci taxaw bu am solo ba nga xam ne tey ña ñuy teg suñu bopp commune ñun ñooy engagé wu teg leen fa te itamit topp leen tamit suivre leen bàyyi leen xel ba liggéey bi ñu mën ko def ni mu gën a baaxee ci anam yi mu gën a rafetee incha allah. muy kaddu yu am solo yoo xamante ne bii matale na yaakaar naa ni ndawi réew mi yëpp dañ ko dégg noonu waaye rawatina nag ñi nga xamante ne ñu yëngatu ci wàllu politique kon fi may daanelee rek sama kaddu mu doon nekk kaddu yu mujj mooy gis nga sëñ Abdou Karim waxtaan ngeen xam naa ni ñaanal na la bu baax ci réew mi ci li nga xamante moom ngay liggéey par rapport ak liggéey bi nga moom woote bi nga xamante ni moom lay def moom lay woote muy Makarimal Akhlaq jëmale ci ndaw yi tey ji lan yan ba tey message ngay mën a jëmale ci ndaw yi wala gannaaw bi entretien bi nga xam ne am nga ko moom lan nga gën a yëg ci li nga xam ne moom la taxawee ak yéen seen tànk yi ngeen fi jëm si. waaw tey moom am nañu chance wax dëgg yàlla tey jàkkaarloog sëñ Abdou Karim Mbacké lu ñu bëggoon la lu ñu mësoon a bëgg la tey la ko yàlla dogaloon ñu ñëw yàlla may ñu am chance bokk ci ñi nga xam ne gis nañ ko jotooy weccoog moom ay kaddu mu dalal ñu wax dëgg yàlla dalal suñu xel yi tamit parce que ay ndaw la ñu tamit dañuy sàkku ñaan pour li nga xam ne moo nekk suñu kanam muy politique ak lépp loo xam ne la suñu kanam parce que ndaw moom dañoo dëkkmal yoon te incha allah rabbi ñaan nañu yàlla yeggali ba tax na defal nañu ñaan waaye tamit am nañ sax lu ëpp la ñu doon wut si parce que nee nañu incha allah rabbi bu màggal bi weesoo ba mu def ñaari semaine dinañu recevoir benn audience boo xam ne vraiment tête à tête la ànd moom te loolu tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax li ñuy ñaaxee nag suñu morom ndaw yi comme li ñuy wax rek ñu ngi dëgmal màggal wala au-delà de màggal bi comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek ñoom ay amortisseurs sociaux lañ leen tuddee mooy ñoo xam ne daal lépp loo xam ne tey mi ngi ci réew mi wala mi ngi dal réew mi wala mi ngi kete réew mi ñu taxaw ñaan ci vraiment ñu am ci taxawaay bu rafet a rafet ba tax na tamit li lay ñaaxee ndaw yi rek mooy ñu jël leen ko ñoom comme exemple parce que suñu kilifa diine yàlla dafa ñu suturaal ñu doon ay exemple ñëpp gis nañu taxawaayu suñ muntaxaa ci wàllu mbas mi waaye woote na fi ay journée xasaayit nit ñi xasida fépp fu ñu munti nekk ci àdduna ci Sénégal mu pare ñaan te incha allahu rabbi gis nañu ne ba mu ñaanee ba léegi naan mbas mi di wax ci waxu mbas mi di wax ci waxu taw mi wax dëgg yàlla taw bi am na waaye tamit mbas mi ñëpp gis nañu ne mi ngi wàññeeku donc ñun kilifa diine loolu lañ lay doyee maanaam bu réew nekkee ci ay jafe-jafe wala ay nit nekk ci ay jafe-jafe wala sa askan nekk ci ay jafe-jafe nga taxawaayu kilifa yi nga xam ne moom la ñu séntu ci ñoom donc moo tax alhamdulilah rabbil alamin dañuy sant yàlla bu baax di gërëmaat itamit sëñ Mountakha di gërëm itamit képp kuy kilifa diine ku nekk Touba comme Touba la ñu nekk tey vraiment ji wax ndaw ñi nañ jël ñooñu comme exemple parce que ndaw da ngay am exemple c'est vrai que àdduna sa kër nga lañ lay yaree école ba ainsi de suite waaye daara ji itam ci la bokk waaye tarixa itam ci la bokk waaye daayira itam ci lañ bokk kuréel itam ci lañ bokk donc loolu yëpp tamit buñ ko tënkee en tant que ndaw defe naa ne dinañ nekk ay ndaw yu mucc ayib yoo xam ne ni tey dinañu defaru ci biir defaru ci biti te loolu tamit exemple la ci ndaw ñi nañ jël exemple encore ni ma ko waxee tout à l'heure ci kilifa diine yi vraiment gën a am taxawaay gën leen déggal vraiment daal ba yàlla mun ñu may ñun tamit ñu motale suñu ndaw ak jaam ak salaam incha allah.